Actualité people journal yi fiy jaar ci semaine bi ñu ñëw ak yéen ci feebar bii di coronavirus kiñ ci gënoon ràññee kim daal ci semaine bi passé di Kouthia nag ñëpp xam nañ ko ci télé boobu di TFM Télé Futurs Médias moom Kouthia réanimation la nekkoon jamono ji jëpp mais alhamdulilah moom pour l'instant moom génn na kon réanimation bi mu nekkoon mais kon feebar bi jot na ko wàll 8 personnes yim daan jaxasool ginnaaw loolu nag feebar ba tey moom kon génnul teesam ma nga defee faax toog ndax ginnaaw Kouthia moomu am na beneen oustaz bu siiw boo xam ne mi ngi Télé Futurs Médias moom kon feebar bi dal na ko moom tamit coronavirus. Idrissa Diallo maire Dalifort moom soxnaam kon mi ngi ci loxoy gendarmerie kon soxnaam waa gendarmerie bu Maristes ñoo ko tegoon loxo démb nag la woon première àjjuma bi jiitu réewu Sénégal joxe woon ndigal pour ñu tijjiwaat jumaa yi sell boobu di Touba Mbacké moom ñoom julli nañ ci ndigalu seen xalifa sëñ Muntaxa ànd nañ julli ci respect ak mesure yu mat yi nga xam ne noonu lañ ko diglee ak Masalikul Jinaan Dakar ñoom tamit julli nañ ci anam bi nga xam ne noonu la ko docteur yi diglee. Sénégalais yi ñu boole ko woon ci réewu France ginnaaw ba ñu tëjee aéroport yi lu tolloog 150 sénégalais réparti nañ leen pour ñu dellusiwaat ci seeni njaboot waaye ginnaaw loolu ñoom dañoo ñëw ñu yóbbu leen seeni njaboot directement jaaruñu hôpital ñoom daal nee nañ leen bu leen dara di metti nañ woote wala ñu ñëw hôpital directement waaye buñ génn fañ nekk. ba tey kawteef benn directeur société bu siiw moom la yoon teg loxo da doon def trafic. ci la nga doon trafiqué ci laissez-passer yi nga xam ne dañ ko joxoon transport moom ci la doon jéem a trafic di ci dil ba gars yi teg ko loxo instant bi mi ngi ci loxoy yoon. Serigne Mbacké Ndiaye nag moom def na sortem ba wax nee na Abdoulaye Diouf Sarr na def attention bu baax a baax ndax am na ñoo xam ne ñu ngi koy fexeel pour toog place am nee na am na ñoo xam ne ñu ngi koy xool ay bët waaye place am dong kon lañ soxla. woykat boobu di Wally Seck nag moom nee na feebar bi li mu ko yàqal nee na bari na lool nee na ñàkk na si lu tolloog 326 millions si ay contrat yu mu signé ba pare waaw waroon koo tourné waaye nee na feebar bi moo tax mu gàntu. kii di Karim Xurum Xaq mi waxoon wax jooju waxoon ne nit ñi nañ dem julli ji fa force bu jaree ñu xeex ak police yi ba yoon tegoon ko loxo moom instant bi àtte nañ ko ba tëj ko kon 3 mois prison ferme. kon foofu sa bitim réew nag coronavirus bi faat na fa lu tolloog 88 sénégalais suñ doomu réew yi kon corona bi jot na leen a faat ca bitim réew. foofu sa dëkk bu sell ba di Touba Mbacké ñaari xale yi ñu reyoon seen biir kër nga xam ne seen biir kër lañ leen reyee enquête bi génn na kon xale yooyu ki leen rey du kenn ku dul seen baay moomu di Baba Touré moo leen rendi nee na dafa am ay sarax yu mu doon génne daat leen di jaawaleeg ginaar yi doon génnee sarax nee na moom la jaawaleeg xale yi ba rendi xale yooyu muy ñaari doomam yooyu nga xam ne kon seen baay moo leen rendi di Baba Touré. subhanallah kii nag benn xale bu jigéen la moom nee na dafa raxas pëyeem maanaam awraam la raxas jël raxasit ba togg ko jox ko faram mu lekk ndax nee na daa bëgg day bañ faram yi di ko tromper ndax dañuy faral di wax naan boo jëlee say awra raxas ko jox ko sa far mu naan ko dalay topp du la mën a bàyyi.